أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا قريب يا مجيب صل على سيدنا ومولانا محمد صلاة تهول بها بيني وبين إبليس وما والاه أبدا وتجمع بها بيني وبين رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم في الدار أبدا آمين يا رب العالمين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله صلاة تبارك فيها كما باركت في ليلة القدر وليلة المولد وليلة الإسراء والمعراج وجميع الليالي المعظمة بقدر عظمة ذاتك وجلالك. وسلم على سيدنا وسلم عليه وعلى آله وصحبه سلاما يعدل ثواب من أحيا هذه الليالي كلها ألف عام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. yéen mbokki jullit yi, yéen mbokki taalibe yi, yéen soppe yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yi, seen mbokk taalibe, seenub jaam, seenub dongo Ahmadou Dame Sylla moo fas yéene dikk àndaat ak yéen ci liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall ci jaam ñi jariñu ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala nga ne jaam ñi jariñu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax salaatu ala nabi léppam daraam génnul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. jaam ñi mën a jariñ ci leeru ki nga xamante ni moom la yàlla amale mbooleem lu am, leeru ki nga xam ne ci moom la yàlla dëgg ma bindunu mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yaa ne moo tax yàlla bind lépp luy dox. mbokk yi, lépp luy dox ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay dox. moo tax suñu borom ne atii'u llaaha wa atii'u rasuul. waaw moo tax ku topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loo bëgg sa borom nag am. waaye bu bëggee jóg def direct ci yàlla, mbokk yi di nga sonn. moo tax may faral di teqale diggante laa ilaha illallah, subhanallah, alhamdulillah, xeeti jaamu yàlla yëpp ak salaatu ala nabi. li tax salaatu ala nabi gën a gaaw mooy boo koy def da ngay jaari ci yonent bi, te yére day def direct ci suñ borom subhanahu wa taala. te mbokk yi, suñ borom wax ci alquran ne yaa ayyuhal lazina amanu taqullaha wabtaqu ilayhil wasila. mu ne ngeen ragal yàlla te wut wasila. waaw yàlla ku bëgg a dem nag am kerkeraan, ni ko sëñ Moussa Ka waxoon ca wala falu waaji Moussa, bala ngaa dem ci yàlla am kerkeraan. fattaqu wabtaqu ilayhil wasila, bala ngaa dem ci yàlla am kerkeraan. kerkeraan mi mel escalier yooyu yéeg ngir àgg fa nga jëm. ab terrasse wala étage boo ci yéeg faw nga jaar ca escalier. mbokk yi, noonu la yàlla demee ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. bu dee jaamu yàlla yéle nag boo amut ponkal moo xamante ni moom jaar na ci yonent bi ba àgg ba téye sirru yële, boo ca bëggee dox rek daanaka lu la ca gàllankoor wala iblis nax la ca pas-pas dafay yomb. loolu mooy nax ñi nga xamante ni ñu bari ñuy woote woo ci mbirum xam yàlla, muy xam-xam bu ma gëstu xam ko lool nag, ak lu ma ci yàlla dimbalee mu nekk sama jagleeg bopp, loo xam ne jànguma ko ci kenn. waaw mu mel ni nag mbokk yi, ñu góorgóorluwaat ci salaatu ala nabi. jaamu yàlla gi nga xamante ni yàlla moo ko jagleel xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy jaamu yàlla gu sakkan, jaamu yàlla gu duun, goo xamante ni mbokk yi, ni ma koy waxee rek, jëf joo mën di jëf mbokk yi, boo ko nawee rek mu yàqu. moo xam julli la, moo xam koor la, yooyu yépp boo ko nawee mu yàqu. waaye julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog nga ko gën a naw, keroog la ko suñ borom nanga ko gën a nangu. waaw keroog nga ca ngistal, keroog la ko yàlla gën a nangu. mbokki jullit yi, kon ki sellal noonu lu ñu am, mbokki taalibe yi,
kon gis ngeen julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam wàccuwaay bi am fa borom. mbokk yi danoon na julli boo ko doon def iblis daf lay tàyyelloo rek nga dégg ko naan dama tàyyel damay bëgg a julli mu tëma iblis daf lay tàyyelloo. bu fekkee nag nga xam ne yàlla dimbali na ko ba am ak njàmbaare ba dem ba jug yeesal njàpp, iblis du tax iblis bàyyi ma ngi lay jéem a yàqal ba léegi. nga continuer góorlu ba julli ba noppi, waaw iblis xam na ne fa pexe amatut, xam nga nu muy defam dalay nawloo jëf ci. man kay maa ngi julli man nangam ak nangam, te am na ñoo xam duñ julli, man chaque jour waxtu du ma ko faat nangam ak nangam. naw goog nga ko naw nag iblis foofu nag la yàq jëf ja, ndax naw nga ko jàpp nga ne yaa doon jëf. te mbokk yi kenn jëfut, loo jëf rek dalay wóor na yàlla moo lay doxal. mi ngi robot bi nga xam ne dañ koy may seen muy dox, waaw robot boobu mi ngi wax ak a dox waaye dafa am lu koy doxloo. gopp bi illeer bi nga xam ne mooy bay illeer yi bayit boppam, yàlla suñ borom subhanahu wa taala maanaam jëmmi doomu aadama ji ko téye moo tax muy dem. illeer bi nag bu nawee jàpp ne mooy bay nax na boppam. noonu la doomu aadama demee. boobaa nag iblis yàqal na la, moo xam ci koor la, moo xam ci azaka la, moo xam leneen ak leneen illa salaatu ala nabi sallallahu alayhi wasallam. mbokk yi kon nañ ci góorgóorluwaat. nga gis rek salaatu gu gàtt am doole lool muy sallallahu ala muhammad. boo demee ceer bi ñu afdalu salawaat sayyidina xadir alayhi salaatu wassalaam dafa xam ne jëlee nañ ci yenn ci xaarif ñoo xam ne xadir, kon bu ne jëlee nañ ci yenn xaarif kon du hadis boo xam ne nan lii ci yonent bi la jóge, waaye xaarif yi ñi yàlla may dëgg aqiqatan. ndax xadir alayhi salaam wax naa ne kuy joxal salaatu ala nabi bi yàggee mën nga dem ba di ko gis, ndax moo tarbiyee sax Cheikh Bukhari Jilaani moo ko àggaleel ak tarbiya moo ko àggalee. waaw moom Seydina Xadir alayhi salaam mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom Xadir nee na ko wax benn yoon ubbil nga sa bopp juróom-ñaar fukki bunti yërmande suñ borom subhanahu wa taala. tamul benn jaam bu koy wax moom sallallahu alayhi wasallam lu ba yàlla sopp na la, yàlla suñ borom da lay bëgg. te loolu salaatu yëpp la waaye da ci gën a gaaw. moo tax léeg-léeg damay wax ne ku bëgg sopp yonent bi yow yonent bi sopp la sopp gu gaaw, xam na nga jekk-jekk di yëg yonent bi. mbokk yi salaatu gi ci gën a gaaw mooy sallallahu ala Muhammad. waaye contraire bi la tamit yàlla da lay bëgg ak yonentam sallallahu alayhi wa sallam. kon loolu jar na ñu góorgóorluwaat ci bu baax a baax, xam ne loolu tawfeex gënu koo kawe. mbokki taalibe yi tawfeex gën a kawe la, tawfeex gënu koo kawe. kon nga gis nga salaatu ala nabi wàccuwaay ba mu am ca boromam, salaatu gu gàtt gi rek am ko. mbokk yi bokk na ci jagley sallallahu ala Muhammad koy doxal da ngay gudd fan, da ngay wér lool booleeg wér. ngeen baal ma ci kàddu gi waaye da ngay gis góor yàlla yoo xam ne dañuy wax ne dañuy bëgg kàttan. kàttan tax nuy naan ay sunguf ak reen lu nañu jël ko, te mbokk yooyu yëpp jaru ko. dama ne tur yàlla ci gën a gaaw. tur yàlla bu ñaax yaa latif daf koy maye, kilifa gu mag wax na ma ko. ñaareel ba mooy sallallahu ala Muhammad gaaw na ci lool. mbokk yi nit du rey boppam, mu góor la ci lool. góor goo xam dafa bëgg kàttan, mbokk yi nay bari lu muy julli ci yéen sansam, rawatina nag sallallahu ala Muhammad. dafay defal leer, kenn du yërëm say doom ëllëg yu man xiyaam. salaatu yëpp la, rawatina nag sallallahu ala Muhammad. dafay defal kasf, may la ba koo gis di nga mën a xam ana lan moo ne ci moom. man ngaa dem ba gis nit xam ne kii nitu àjjana la wala kii nitu sawara la. dana yóbbu jaam ba mu àgg ci dimension boo xamante ni la ne ca kaw ak waa barsaq la ñuy dunde dootu ko ëmpati. mbokk yi sallallahu ala Muhammad képp bokk na ci li muy maye gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam. mbokk yi dafa am ku ñëw ci
yonent bi sallallahu alayhi wasallam jamono yonent bi ne ko sama baay booba baayam silmaxa la dafay jooytu rek ci lim la mën a lim la ñàkk gis maanaam ndax amoon na yéene gis la ndax silmaxa la yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko nay bari lu muy wax sallallahu ala muhammad nee ba mu ko barilee mujj gi fi mu toll di gént di gis yonent bi ndax gént gis yonent bi dimension bi fa muy taxawee mooy gis ko jëxëran ndax man ra'ani fil manami faqad ra'ani fa inna seytaan laa yatamasal bi yonent bi moo ne ko gént gis ma gis nga ma ndax seytaane mënuma misaal mbokki tari bi kon gis nga ba tey wàcc waaye julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fi mu toll bokk na ci jagley salaatu ala nabi rawatina sallallahu ala muhammad soxna yi nga xam ne dañuy jënd diwkaay yu ne ñu koy diwal léeg-léeg mu yàq sa yaram léeg-léeg mu leeral la benn instant boo gëjee diw mu lëndëmal la mbokk yi saxal ci di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam rawatina nag nga jaare ko ci salaatu gi sallallahu ala muhammad mbokk yi loo bëgg am ci ab taar suñu borom daal la ko may mbokk yi ku koy def muy góor di jigéen ku la gis da lay bëgg mbokk yi damay xam ne nga gis góor goo xam ne damay waxtaan tey waxtaan moom solo xam koo dégg dana la gën a soññal nga gis góor goo xam ne dafay wax ne man dugg naa fu nekk fu ma dem ñaari fa soxna rek waaye ñu gàntal ma loolu nag yàgg na ci jàmm te mën da ñàkk waaye mbokk yi ku bari looy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rawatina nag nga jaare ko ci salaatu gii di sallallahu ala muhammad loolu du la dal déedéet boo may tuut sax ay nit ay yëkkati soxna mel wala jigéen gu baax gis la bëggal la boppam te jëmmi yàlla tax waaw te du nekk benn du nekk ñaar maanaam ñi lay bëgg te yàlla tax day bari lool bu ko fee nag loolu du la jafe bu dee jigéen nga xam ne it dafay wax ne man ku ma bëgg ba ma yaakaar mu bàyyi rab dana ko def ñaareel tamit am na ñoo xam ñu gis sax ku ne leen bëgg naa la war naa te mbokk yi booy doxal salaatu ala nabi jër bu gàtt suñ borom booy la góor gu baax wala góor ñu baax ñu la bëgg nga seet kala ci gënal nga ànd ak moom see ak moom te jëm yàlla tax mbokk yi kon gis ngeen sallallahu ala muhammad daraja jim àndal privilège bi nga xam ne yàlla suñ borom subhanahu wa taala def na ko ci te mbokk yi saa boo ko waxee juróom-ñaar fukki bunti yërmande suñ borom ubbi nga ko kon kooku du dem sawara ndax ku yàlla bëgg yàlla nu muy jëlee ab soppeem di ko tàbbal sawara déedéet xel sax da ko nanguut te boo bari lee looy doxal sallallahu ala muhammad saxal ko loolu suñ borom daf la koy defal bokki taalibe yi koo saxoo man ngaa dem bay gis yonent bi jëxëram ci loolu ay nelaw dimension yi nag audio bi ma ci njëkk a enregistré sax dama ko dindiwaat ne lii duma ko dugal ndax dafa kaay woon kaay goo xam te ni nit mënoon na koo dégg weddi ko te ko weddi mbirum yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam yaa ci yàqoo li si Musaa kay wax nit it dina ko dégg gëm ko mu nekk tawfiixam te ñun bëgguñu kenn yàq dama bëgg nit ñi jariñu mbokk yi salaatu ala nabi li ci nekk kenn mënu ko wax kenn mënu ko misaal la nga ca wax lu mu rëy wax nga lu rëy loo ci gën a xam wala loo ca dund te doo ko ñemee wax am nga lu ko gën a rëy loo ñemewuta biral mbokk yi kon maqaamam yonent bi sallallahu alayhi wasallam dayo bu yonent saas na am noonu la salaatu ala nabi mel ci xeeti jaamu yàlla yi mbokki taalibe yi te bu lay noon sonalee mbokk yi dinaa leen jox benn secret ci sallallahu ala muhammad koo xam ne da ngay liggéey ci bërëb mbokki taalibe yi
bërëb boobu ngay liggéey am ñu la fa noonu wala ku la fa sonal mbokk yi defal boo demee ba jub bërëb bi rek ko war a dugg ci bërëb ba boo génn sa kër mën nga koo def boo demee ba àgg nga def ko bismillahi taaha bismillahi taaha bismillahi taaha turu yonent bi sallam la ba muy juróom-ñaari yoon nga tëje ko juróom-ñaari sallallahu ala muhammad raayu sa kanam sëñ borom dana dogal ku dafa bañoon dana wëlbatiku ba mu tawféex bu fekkee ne insisté na ci bañ googu mu la bañ ak jiim laa lor ba moytu moom ci boobu mooy yàqule moom waaw bu doon jéem a yàqal sa place wala bëgg nga jóge foofu moo fay jóge moom mooy am problème ci jëm boppam mbokki taal bi man gis ngeen doolay sallallahu ala muhammad ndax soo ko dee def bu la yàlla bëggee yéen di bëgg la ab naafiq képp moo lay bañ naafiq mooy koo xam ne mu zabzabiina bayna zalika laa ilaha illa wala ilaha mooy jaam faruñu fenn kenn xamul ay jullit lan kenn xamul ay yéefar la ndax yéefar yi bu toon naafiq bis penc du taxaw ndax yéefar yi ñoom fekteeralu nan ñàkk gëm yàlla weddi ko wane fi ñu féete jullit ñi ci gëm yàlla wane nañ fi ñu féete ñu ngi taqoo di wax laa ilaha illallah ca kaw di ko biral te gëm ko waaye naafiq nag mooy koo xam ne kenn xamul fu mu far li si Musaa Ka naan naafiq yaa ngi daw di raam ngir jamono jàngal isa laqul lazina amanu bu ñu demee Touba ndiroog waa Touba te bu ñu demee ca réew ya mel ni kooba waaye Sëriñ Touba mënee su koo nax mënee su koo njublang ku tawlu day tax muzabzabina bayna zalika laa ilaha ulaay wala ilaha ulaay farudu fenn bu ndéggoon léegi am tëgg fële rek ñu daw wuy ji ko bu yàlla wootee ñu def dama xam naan màggal Tuubaa bu jotee ñëpp ay murid la ñu doon saarix lañuy doon bu jàllee nag daanaka la yàlla xam doy na bokki ñu góorgóorluwaat xam ne yàlla nag kenn mënu ko nax ñooñu nag ñoo lay bañ yow mii doxal sallallahu ala muhammad salaatu wa nabi yëpp rawatina nag googu salaatu waaw dañ ko caa tudd moom wax ci ay jagleem ne loolu am naa fekk moo lay bañ nag yàlla ku bëgg yénte bi bëgg la malaaka yi bëgg la naa fekk lay bañ nag faal waaw bokk na ci jagley sallallahu ala muhammad ak salaatu yëpp waaye nag daf cee raw daf cee gën a féddali ko ci jagle yi may wax képp ku baril di ko doxal boo faatoo yént bi sallallahu alayhi wasallam dana teew ci sa denc dana teew ci sa denc te dana la teeru dana la teral tamit moom sallallahu alayhi Muhammad kon lu ci waay góorgóorloo doyut okki taalibe lu ci waay góorgóorlu dana dem ba defal la ijaaba boo xam ne loo wax suñu borom def ko dana dem ba loo xalaat yàlla def ko man ngaa dem ba bu leen nit ne ñaanal ma ci nangam sax nga fàtte yow dégg nga ko dégg rek loo dégg sax mu saafara suñu borom def dana dem ba toll foo xam ne ku la gis yàlla jégal ko mbokk yi waaye loolu ab dox la laaj de dimension ak saxal léeg-léeg nga gis kuy def lim bu bari mais du ko saxal léeg-léeg nga gis ki lim bu tuuti mais du ko saxal ndax bu nekkee ci salaatu wa nabi bu ëllëg mu dégg yeneen jagle gu wax ci leneen mu bàyyi ko mbokki taalibe ko du mën a jariñu mbokk yi ndax xayrul umuri adduwamu wa in xalla mu ne li gën ci mbiri mooy li nga xam dafa sax donte sax dafa niiw donte sax bariwul waaye nga saxal ko bu doon ngaa saxal di def juróom-ñaari sallallahu ala muhammad ci misaal yoo xam dafa sax nga xam ne doo ko jénnal bis bu sax nga wax doon koy def bu jëlee danga koy def moo gën fuuf ki nga xam ne mën naa xëy def téeméeri junni yoo xamante ni du ko saxal bokki waaye nag salaatu ala nabi lu mu gën a bari gën a baax lu mu gën a bari gën a baax na nee na ñu ëpp lu ñu julli ci man moom yéen saa salaam moo ëpp wàcc waaye ci man ëllëg jëmoon fi am kon lu mu gën a bari rek gën a baax bokki kon nañ gën a góorgóorluwaat ci salaatu ala nabi buñ ci góorgóorlu rek duñ bëgg daan am mbokk yi mu mel ne nag Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul
moom Serigne Touba ku ne gis na ni bëggee woon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. am ñoo xam dañuy laaj fan toll lu tax Serigne Touba musta dem ziyaare ji ko xam dem Màkka te mbokk yi loolu baatin la. am na ci loo xam ne am na ci mbir yoo xam ne làmmiñ du ko laal, am na ci mbir yoo xam ne def na ko misaal. mbokk yi Serigne Touba moog Rasulullah du fii ci àdduna, waxuma la zahir déedéet waaw. te Rasulullah saa sam ñëw na njaareem ba tey ak fudum njaareem gane si Serigne Touba waaw. Serigne Touba ay taalibeem dong dama jëlele sëñ bi ñu ci bare bis bu yàlla sàkk na ngay julli jee ci jàkkaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Madinatul Munawwara diggante Makka ak Madina. ma joxe ci misaal Seydina Al Hasan Salaam ñëpp dégg nañ ko, muy wàlli wu mag yi tëdd fi njaareem dëkkoon njaareem fii ñu dëkk. dafa am jëmm joo xamante ni yàlla daa dogal moo demoon aji Makka ba mu ajee nee na ak julli fajar nee na mu daje fa ak naar boo xam ne dafa nduróog si Asan Salaam lool waaw. nee na mu wax ci xelam ne kii daa mel ni si Asan Salaam, kii si Asan Salaam de man demee ba xam ne si Asan Salaam nee na mu ne ko boo demee bu ko wax, bu ma siiwal, boo koy wax di faatu. boo ne daje naa si Asan Salaam boo demee da nga faatu waaw. te si Asan Salaam ci zahir musta dem mag. kooku daal di ñibbisi. nee na ba mu ñibbisee ndeysaan mu muñ ko muñ mënatu ko muñ mu wax ko ay fan la ci teg daal di faatu. ak kudut moom kilifa gu mag toog nan te du mag de moo xam amut sax lu mat ñeent fukki at sax amu ko, waaye baayam ci seexi Sëriñ Tuubaa yi sëtub seex la, baayam sëtaat la. mu ne ma danaa ma sa jox turu yàlla woo xam ne turu yàlla wu mu doon sikara ne turu yàlla turu xutbu zamaan yi la bokk. te ka ma ko waxtu tànk la daanaka sama morom tur yi nga xam ne xutbu zamaan yi moom la ñuy sikkar ci la bokk. waaye nee na moom bi mu koy doxal da ko mujj bàyyi ndax jële na ci sax tawat yu méttee métti ndax tollagul fu mu ko war a jële, waaye ak njàmbaaram moo mën a tax mu jot ca loola ba xam ko. waaye nee na bu ko zikkaraan nee na fukki yoon ak ñaar nga woy sikkar doo ko romb. nee na bu ko sikkaraan kaaba ga bu ñuy nodd foofa ca kaaba ga, loolu nag beneen baatin la. biir kaaba ga ñu ngi fay noddu nga dégg ko nga ñàkk koo dégg ci yam. nee na day mel ni buntu këram la maanaam fu ñu noddu mel ne du naaru noonu Màkka noddu ya fi am yëpp day mel ni buntu këram. keroog sax bi ñu koy nettali man ak sama beneen waay danoo mujj di ko reetaan ndax nee na julli na ba noppi tisbaar xool montoram def 9h ba gaa yi naan koy julli boobu julli woo fii waaw nga xam ne ñoo ñëpp ay taalibe sëriñ bi rek. Sëriñ Tuubaa nag yéene googu mu yéene woon aj Makka te mënta dem ndax bu demoon tamit Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jug ci zahir ñëpp di ko gis waaw. moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sëñ bi daan jëflante ci wàllu baatin ci lu dul zahir jum jóge dem. yéene jooj ma amoon nag Sëriñ Fàllullaahi doomam moo ko doxal ay demal Sëriñ Tuubaa ajal ko ak Sëriñ Mbàkke Buso ak Maam Seex Anta ñoom ñoo defal loolu sëriñ bi. fi ne at mu jot rek képp ko fi nekkal Sëriñ Tuubaa da nga yóbbu mbooloo mu bare ñu dem aji. Sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke noonu ñëpp dem nan aji. aj Makka ak Sëriñ Fallu googu nag Sëriñ Muusaa Ka werekaanu Bamba daf ko
def wolofal wu am solo nu fas yéene ko fàttali nit ñi mu mën a nekk ab soññee ci ñun ñi nga xam dañoo bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rawatina nag ñi nga xam ne dañoo nekk taalibey Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul mu góorgóorluwaat bu baax a baax te Sëriñ Fallu Mbàkke mi képp koo xam ne rek man nga ko di ñaanal ak di ko ziyaare nga def ko, ndax la wax ne ku ne am na sëriñ waaye ku jàq woo Sëriñ Fallu suñu borom wuyu la ci barkeb Sëriñ Fallu. mbokki taalibe dafa jibak borom. mbokk yi ba tey li ma wax ci Sëriñ Tuubaa diggante ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam damaa jëlale sëriñ bi ay taalibe la sëriñ Muusaa Ka werekaanu Bamba xaadimul xadim sëriñ Asal Salaam nee na ku siyaare ab xaburoom suñ borom subhaanahu wa taala dana la ci defal jaamu yàlla juróomi aj Màkka yu nangu. moom Seydina Alhasan Sëriñ Muusaa Ka moom Sëriñ Muusaa Ka bërëbam te Sëriñ Asan Salaam bi ma waxee lii Sëriñ Adama Salaam doomi Sëriñ Asan Salaam bi ma ko nettalee wax ji Sëriñ Muusaa Ka waxoon sax daa yéemu ndax ba may xam loolu sax xamul ne Sëriñ Cheikh Ibra wax ji Cheikh Ibra waxoon Sëriñ Muusaa Ka xamul ne Cheikh Ibra waxoon na ndax dama ne ko lii de Cheikh Ibra Fall moo ko njëkk a misaal ci Sëriñ Muusaa Ka. mbokk yi Sëriñ Muusaa Ka la ngi nekk ci biir armeeli Touba yu njëkkee maam bërëb yu njëkkee boo rombee bërëb bu Cheikh Ibra rek ci kanamam am na kilifa yu toog foofu sax boo leen laajee ñu woon la ne bërëb baa ngi foo mën a ziyaar juróomi aj Màkka yu nangu. am na sama benn waay kilifa la mag la kilifa la moom nee na day ñaan nag ci lasaar lay yëngu aaj ju ko jaaxal dëgg buñ ko joxee mën na laa laaj xaalis bare bari dem ba bërëb bu Sëriñ Muusaa Ka mu fas ko fa waaw tefee rek suñ borom saafara aajo jooju kon gis ngeen Cheikh Ibra Fall la ma waxoon Sëriñ Muusaa Ka mooy Sëriñ Saalihu Ka doomam moo ko doon martial ba wax ko boobu Sëriñ Muusaa Ka daane woon damay rocceeku rek boobu Sëriñ Tuubaa ko teg daal kaamil bu Njaaréem mu nekk tuut tànk ne damay rocceeku rek dem gànnaar jàngi xam-xam gëstuwaat du ma tàggu kenn waaye bam ne xaaral su ma demee ci Cheikh Ibra moom bëgg na Sëriñ Tuubaa bëgg goo xam ne soo ko ziyaare day yëkkati xaalis jox la xaalis bi ma jox nag ma paas ci waaw daal di dem waaye ba mu demee Cheikh Ibra la ko fomm te Sëriñ Muusaa Ka wax ko dara moo tax Sëriñ Saalihu Ka doomam bu koy martial 1966 atum Sëriñ Basiru ci la Sëriñ Muusaa Ka làqu dafa wax ne yow say maqaama xóot na jomb nay wax Cheikh Ibra Fall waxam ja doy na ciy wax boobee la doon waaj bëgg dem gànnaari ngir dolli nax woo lu xateek lasraay tem xëy ziyaar ji ko ni kuy yalwaani maanaam ni kuy yalwaani mooy paas yi mu bëggoon rek mu yeew ko yéem ko naa ko yaa ixwaani njool foofu nekke mu ne daaray kaamil Cheikh Ibra moo laaj loolu njool foofu nekke mu ne daaray kaamil lampan ko naa saa pii ba mooy daarul kamal njàmmee ne daafa jotewul moom laa ne taal lonko ma say callil yéegi ma ci xaal waxante nañ fa yum fa daa waxtaane door ko ne bul dem mukk lil bii daal Cheikh Rafa moo ko bul dem ci ñu weex ñu mukk naari te boobu Sëriñ Muusaa Ka wax ko dara toogal yàlla def fi yow gis naa ko soo jiitu woon Seex Bamba duniyaa moom ko Sëriñ Ibra nee na Sëriñ Muusaa Ka boo jiitoon si waa àdduna yow yaay nekk xutbu zamaan yaa ko yilif toogal yàlla def fi yow gis naa ko soo jiitu woon Seex Bamba duniyaa moom ko ngir bi nga fi fekkee Bamba def nga jaamam boole ñaq ak ñàkk ka xamle baaxam su démb doon tey ni dameel falambaay wala tanooru goj ma daawul laay ma rey la kon defal la fii am xamtu di la ziyaar fi sama kër di bantu nekk bu démb doon tey rey ni dagan damay rey suul la sama kër di la ziyaar Seex Rafaa la wax de nekk bu doon rey ni daa dagan wala rusuma Sëriñ Bamba wala maa rus Sëriñ Bamba rek waaye doom kon dinaa la rey di la ziyaar moo tax mu ne ko su démb doon tey ni dameel fa làmbaay wala tanooru goj ma daawul laay
ma ray la kon defal la fii am xamtu di la ziyaar sama kër di bantu te def la ngay saa kaxbatul ilahi allahu akbar déggal sëñ Cheikh Fall nag kon ma def sama kaaba ga ca mag ma di la wër di jaamu xul lillahi te def la ngay saa kaxbatul ilahi ma di la wër di jaamu xul lillahi na naari màkka yi di def madina laay def fi yow ku la ziyaare muus na tero la raay yaram wa fontu ban wa di tàppal dënd bay na wiiw wa mboccoor nga waaye sadd maa nga yëf ya bis boo dundee ko bàmba lu ñoo def ya bis boo dundee bay bëmbu lil bul daani réew yépp gëm ne bàmba mooy sultaan booba taalif yi ni def ca wolof la wax bëmb mooy yuxu gileem gu mag moo tax mu ne ko bis boo dundee bay bëmbu lil bul daani réew yépp gëm ne bàmba mooy sultaan li lee ko wëlbati mu del si njaareem sax ci ndigal fu mu tollu bind ak a riim lii doy na seere waxi Ibra Faala lu wax ci njortu xam nga raw na xaala Baye Moussa Diatara nee na Serigne Moussa Ka toog na ak ñoom Baye Moussa Diatara mi ngi dund ne leen yonte bi fi ma sa jaar de am na gàgg-gàgg bu mu def digganteem ak boroomam waaw ba am de si yonte sansaram daan ne Seydina Moussa alayhi salaam dama muy labal Firawna bu yoroon sirrub Sëñ Tuubaa du ko def Sëñ Tuubaa am njëkkoon noonu ya dane yaa maalikal mulki yaa man jallahan xaw irham jami'al wara la wax yoroon sirrub Sëñ Tuubaa du ko def waaye ñooy daan ne bu may wax nag yonti yàlla Moussa juluma ci kuru sama jëmm ji daa Moussa Diatara ko wax de mu ngi ko nettalee ci màggalu Sëñ Moussa Ka ay 2014 Sëñ Moussa Ka leen ko tuddee moo ko yar mais bu may wax Moussa nag juluma ci kuru sama jëmm ji ndax ruu yi bari yama labaloon ca Baxaru Xalzum ca Firawna mbooloo mu àndaloon ne dama tiit sama diggante sama borom ci ruu yooyu ma labal ni mu bare bakkan yooyu ma faat moo tax ma ñaan yàlla dellusiwaat jamono bokk ci njabootu Sëñ Tuubaa ngir yàlla man maa jégal loolu ndax Sëñ Saam nee na ëllëg yu ma xam yonent yàlla Moussa bu ko yàlla wooye dina tiit ay at yoo xam ne du mën a tontu ndax tiit lam defoon diggante bu donte sax ndigalu yàlla la ci amoon ba mu jaaxlee ñaan yàlla ndax suñ borom labal Firawna ak ñu àndal doona wax ne yàddoom jóor ci géej ga mu xar mu labal leen boo ko dóoroon ca xol yi ñu tuub waaye nag maîtrise boobu kurub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla defal lu ko Sëriñ Tuubaa da koo doon zahiran wa baatinan moo tax boo ko neexoon tubaab yëpp alku waaye dafa jégal ñëpp waaw kon nag Sëñ Moussa Ka mu ngoog wax ji Sëñ Cheikh Ibra Fall wax ci moom Sëriñ Asan Salaam wax ko ci moom Sëriñ Tuubaa seede woon ne yonent yàlla Moussa mooy Sëñ Moussa Ka Sëñ Moussa Ka waxal na ko boppam Baye Moussa Diatara wax na ko war naa tax kenn ku nekk jéem a jaayante dem ziyaare ji ko am ci jaamu yàlla ak juróomi aj Màkka yu nangu mbokk yi kon nu fas yéene dikk ci wolofal bi nga xam ne wax ci aj Màkka yi nga xam ne moom la Sëñ Fallu defoon waaw ak fam jaar yëpp ci aj ka kon ñu fas yéene dikk ci ñaareelu xaaj bi bismillahil malikil xadimi lay tàmbalee man xaadimul xadimi bismillahil malikil xadimi lay tàmbalee man xaadimul xadimi alhamdulillahi rabbil alamin summa salaatuhu ala alhaadil amin wa baxdu man Moussa kalaamullahi may bëgg way alhaaji fadlullahi ngir sant ak xamle mbirum alhaaji ba ñépp xam ne moo yeyoo jumaa ji ngir ba mën a fekk jàngu leen fii siin ba Seex Fadlu laay def muy xalifay Tuuba ba wuute naag tey léegi yaay xalifa penkook sowoo ngi ñëw sa nawle deefa boobale seex ya fi ne woon gëmuñ ko woon te ñimewuñ ko woon asal xamuñ ko woon man njàmme dóor nañ ma talaame nañ ma ngir yow ca boobee tuuti kon ñu tëj ma wëlbati nañ ma zahiran wa baatina waaye jaral nga ma ko yàlla noppi na yowmal xiyaamati jalaa lay toppee waaye du àddina ji tax may soppe Seex Fadlu naddil nu ci mbóot yeeg may yi te bul nu toppe sunu mbon ngeeg moy yi tafaxal bi naa ma anta ëhluhoo wala tafaxal bi naa ma naxnu ëhluhoo mala defal nu yow la nga yeyoo ak na nga mel te bul nu jàppe leen yeyoo ak nii nu mel teggil ñu tiis yaag nattu yaag balaaya ba bun la dee ziyaara sol daraaya
xam naa ne saa tawat ji man jawaab la ma waxoon lañ tontu mbaa xisaab la. natub jullit day yokk ay maqaama baa muy sippi ñaawtee bisu xiyaama. ndax sëñ Musaa Ka bi muy way wolofal bi dafa tawat ndeysaan moo tax ma wax loolu. maa ko waxoon ca wayu sii di gaawaan teggil ma yéen bii yow xalifatu zaman. ndax may digal ndaw ñii lu ñuy fàttaliku loo xam ne lii suñ ko defee xettaliku te su ko seeni baay jëfee am ay ngërëm ci Bàmba ak Seex Fadlu dolli kuy dërëm ci seen digg ak Seex Fadlu ak alhaaji mi yàlla jox jamono jeeg jumaa ji. topp bakkan moo ëpp tey topp ndigal te sa bakkan su lay digal daf lay dugal. ku digle mbaa kuy tere ngir buur yàlla ku jëf ñu fay la ku jëful ñu fay la. man waruma digle ci yow mbaa may tere waaye dama faaleetuloon ku ma mere moo tax ma jug di la dagaan tey woote bëggoon ñu wuy sirante kenn du wuute. moo tax ma jug di la dagaan tey woote bëggoon ñu wuy sirante kenn du wuute. alhaaji Fadlullahi maa ngi lay sompulu man jàmme sab jaam léegi doona jombuloo. xam nga li may sompulu yow tibbal ma te bul ma sompal jeexaloo naddil ma yokkal ma fan wii ba ma woy jéggal ma. wunte yaa yor seeni doom wubbil ma wallahi man dolleeku naa ak wóolu akuk rafet njort dafar wakiirlu. way wi danaa ci boole ay tagge ki ñaan ndax yàlla boole nu musal ci kañaan. way wi danaa ko defi buntu xibaar yu bokkul ku ko diglu sant. buntu bu ñëw ngeen fàtte buntu ba wéyoon te muy xibaar lii fi xew ak la wéyoon. mbiram xalifa diggam ak waa Makka laay bëgg a wax ba kenn du sikki sàkk. danaa la wax li tax mu yor jumaa gi ak fa mu jaar nga xam ne mooy alxaaji. danaa la wax la tax mu def xalifa fi zahirin wa baatinin ba foofa. amaana kuy woote mbirum xalifa te soo demee diiwaan turam wa dee fa. amaana kuñ naan xalifa te boo demee ca diiwaanullahi ca pay góor yàlla turam dafa dee maanaam kenn du ko fa tudd ndax du fa dara. maanaam turu xalifa rek la am ci àdduna meeru dara. xalifa day aw ca siraatal mustaqim bàyyi xaraam bàyyi ci bel jàpp na xiim. xalifa day dem ba ziyaare Makka ziyaara tay batante sant Mbàkke. xalifa nday ja day bawoo mbusoobe ngir ay sérif lañ fawxa nañ doroobe. xalifa day jubóog woroomi doole xaqi xatoog sare xatoom lay boole. mu ne xalifa dëgg day boole day jubóog ñi nga xam ne day mu daaraanteeg ñi nga xam ne ñoom la yàlla dénk àdduna président yi nitu àdduna yi. ñu Sëñ Fallu gis ngeen ni meloon ak Senghor te yàqalu ko dara diggante ak borom. xalifa day am mbooti inni jaaxilu inna jaxalnaaka te tudd faadilu. ngeneel ya yàlla def ci bii xalifa mu ne su ko xam ummuhoo sarifa. ndayam di mbokkum jaaratul ilahi ummu xalifati rasulillahi wa ummuhoo siddiqatun sarifa aarifatun mardiyatun maarufa. ndayam di mbokkum jaaratul ilahi ummu xalifati rasulillahi wàllu ndeyam di wàllu yaari maamam ndeyam di baayam ay ndajaayam. kon Sëñ Musaa Ka dikkagul direct ci wax ci aj gi waaye dana waxaale ay may Sëñ Fallu. ma dellu wax leen mbir yu tax ngeen wuy ji alhaaji Fadlullahi jar naa nuy ji. am na juma am jàkka am na marché sanc na ay ñindi ne leen ko merci. ca jamonoy baayam la sancoon ndindi toj àll yépp di ko bay mooy ndandi. gannaaw Sëriñ Tuubaa la sanc haaliya yàlla na fa am salaamatan wa haafiya. ay kilomètre lay baylu tooli haaliya bi peket ko lew ko ba ca tooli xàlliya. alaaji Fadlullahi kum woo Tuubaa nga war a daw te wuy ji ngir bis booba. baay xalifatu rasulillahi mooy ramu ruy abadan lillahi. alhaaji Fadlullahi kum liggéeyloo nga war a sant yàlla daf lay xañloo. baaye ma tax nuy soosu mbaa nuy ceebu sun loxo nooy neen faalewun am ceebu. alhaaji Fadlullahi kum laaj sa xalal nga war a sant ardo moomoo ardo yàlla nga sa. alhaaji Fadlullahi kum laaj sa xalal nga war a sant yàlla ardo moom malal. baaye ma tax Mbàkke Bawal di juute alhaaji Fadlu loonu dàqal juute. sun mag ña dañ daa gaa di duy suppee ñële di bii ñuy baxa ñuy rof rappe. alhaaji Fadlullahi waajum dëkkoo mu war a sant yàlla kër yaa denkoo.
baaya ma tax Mbàkke di xutti bulwaar mbedd ya mel ni Ndar ñu am ay milliards di sàkke tooy seng di yor diimaaya tag tagar mooy la xewoon ca maam ya Seex Fallu kum ñaanal ñu faj say haajo ci darajaay Maam Balla Isaak Saajo baaya ma tax wataak sareet yay gaare saxaar di weesoog wataraay ndaw maare te xam ne dañ daa dox di xëy di gontu ba àgg Ndar ñuy door a leb ay kont Seex Fallu kum gërëm nga am rëddiwaani fa baay ba sooy faatu di wey jinaani baaya ma tax robine yaa ngay wala ngaan ànd ak tara wóoye ba ñépp di ca naan te mag ña dañ daa rooti saate ngaabu te duñu am lu mën a sew bay laabu Seex Fallu kum mere nga dem niiraani sooy faatu ànd ak maalikun niiraani sakartuhu ala firaaqi yal xisaab wa jaxlihi kulliyati xayra ixtisaab baay baa ko wax yàlla na nu boole ramm ci darajaay Seex Fallu mbër ma sàmm Seex Fallu kum jullee du gis munakira wala nakiran mbay mbugal ca sawara waxfir lahu waxfir li waalidayhi waxfir li kulli man numi ilayhi baay baa ko wax bay jéggalaalay waajur Bàmba ma doy yowmal xiyaam moog ñamu jur Seex Fallu kum tuxal ba faf la dëkkoo nga faw xasay moroom ne mbër ngay bàkkoo ku weddi laaj Sëriñ Mamar moom jaxate fu mu tollu ña ngi ko jox dërëm di joxate yàlla na yàgg jiite suñ jumaa ji ci darajaay Seex Bàmba ak Alxaaji Seex Fallu waaju dëkkandoog moom Tuuba yowmal xiyaam ngeen dëkkandoo fa Tuuba lahum dool dellu ca teg xusnul maab laa leen di wax moo jar di dox di daw di njàpp moo tax ma bëgg kër gu wér fa Tuuba goo xam ne gii danaa fa yàgg tiiba ànd ko fan wuy wéy di wéy ba fu nu soob noog suñ xalifatu bi kenn dootu ne wóob yàlla nañ nu boole may nu ak wér abada ci darajaay Seex Bamba ak Muhammada salla wa sallama bila tanaahi rabbul wara may suñ borom billahi xar baaxi Seex Fallu ma ne su koo lim naajante dellu leen waxaat ay mbóotam yaa barru yaa latiifu yaa muhaafi yaa mun lahu amrul wara yaa saafi anzil sifa aka makaanat daa'i wala tuhaamilna bil ibtilaa'i Bamba ko wax lil maalikil xadiimi ca laay déyoo man xaadimul xadimi maa ngi dagaan bur yàlla may mag dund wéral yaram wi ba ma dollee bind ci darajaay Seex Bàmba ak Alxaaji ak darajaay seexam yi ak jumaa ji ak darajaay doomam yi ak waa kër gi ak darajaay mbusoo bi ak waa Mbakke ak darajaay képp ku yaakaar Bàmba ci darajaay njool Makka may yónneen ba ak darajaay Makkata ak Madina ak darajaay saxaaba yaag waa Siina ak xaqi Tuuba darajaam ak daaru yi Bàmba am ak ngay ziyaaray waaru ak xaqi Tuuba darajaam ak daaru yi Bàmba am ak ngay ziyaaray waaru ak xaqi Njurbel bu xaatun mubaaraka yàlla na buur yàlla wéral Seex Njàmme Ka ba mu wér cëng asal ba xàggale ay mébétam ci Bàmba faf di xàggale moo tax ma jug dellooti buur di la dagaan di la subooru nib géwél man werekaan mënatumaa xasida mbaa may taalif mënatumaa bind lu weesu ay aw lef mënatumaa wax ñàkk naa aw làmmeñ amatumay gët loolu doy na gémmeñ ahadana laahu boroomu làmmeñ moo gën a bon maalaw bu yor aw sémmeñ moo tax ma jug di leen dagaan yéen gaay ndax bu ma gaaw a faatu pël naa maaye Seex Bàmba may ma fan wa Abdurahmaan doon suur la woon yaa tax fanam wa baawaan Seex Bàmba tey jii sama xol bii jooy na saaru gi jooy na sama gët yi jooy na li tax ñu jooy xam nga ko yàlla xam na ko yónneen ba xam na ko xalifa xam na ko asal wéral leen ma bu leen may topp ndax ma matal lii taalif yi lépp yépp asal wéral leen ma bu leen may topp ndax ma matal taalif yi yépp yàlla na buur yàlla di yen lun xàttan te suturaal nu may nu mbóot ak kàttan teggal nu tiis yaag teggal nu diisaay wa yoral nu yen ba yow mi ko àttan tey giseeg yónneen ba yaa say xanaa sunuy yaram wéral ko te bépp cër buy metti waay seral ko rongañu xol yeeg gët yi yow feral ko sun xol yi
dëkke tàng waay seral ko te may nu mbékk ak jàmm yokk fan yi jéggal nu sun moy te wuññi fen yi nu sax ci yow ba def muridun saadihu te bañ a yokk bañ a toqi saabihu amina amina ne leen amina ci darajaay Seex Fadlu ak Maamuna amina amina ne leen amina ci darajaay alhaaji ak Maamuna Seex Bàmba ne lu mu masa ñaan rasul lu mu balaa xàggal mu jox ko loolu ci xeeti xar baax ya wala ay karaama mbaa darajaam ya wala ay maqaama lu mu masa wax ci diggam ak yónneen ba mbaa diggam ak yàlla mu yenn yen ba mel ni ku sol mbubb nga ñaan ko mbubb ma mu sol meneen may la ko booleeg mbóot ma moo tax ba taalibe di yéegi ab sëriñ di yéegi taalibeem ñi lee xereñ moo tax ma jiima suux di bind ak cant ngir dara jaam tey tuub la wey tey sant tubtulhoo min jumlati saxaa'iri mahal kabaa'iri wa min damaa'iri ilayhi tubtu tawbatan nasuha wajhal lisaani firda fasiha waxfir lima akaltu bil batni wa ma bil farji xat xasaytu ya rabba sama waxfir lima akaltu bil batni wa ma bil farji xat xasaytu ya rabba sama waxfir lima qaddamtuhu bi fadlika waxfir lima aqartuhu bi mannika ma dénk fii saa bopp ak muridi ndax yàlla xejjal nu pexem muridi te dénk fii ñuy xëy ci taaxi Tuuba te dénk fii ñuy xëy ci taaxi Mbàkke waxtu tereet wi ndax ñu am fa barke ak ñuy wëree luy xëy di dem ci marché di jaxasoog naa fekk yaa ñuy forcé waaye dañoo xamul li tax ñuy woote yal nañ ko fekke yàlla buñ ko wuute amaana dëkk yi xibaar di woote ay marché bokku ñoog li tubaay woote loolaa di saayir sa li lay baatin ba bis bu ñëwee dootu la fab sa yeen ba danaa la wax lépp te mooy jumaa ji te xam ne kat gisiwuma ak alxaaji kuy dem ci marché day xalam yowmal qiyaam ngir ñi am ak ñi amagul te ne fakkaam boobu sëñ Fallou bi mu jógee fee marché Ocass bi mu doon sanc tudde ko Ocass ga ca Makka ga ca réewi Arabia moo taxoon muy wax ndax nee na mbootum suuf soosa marché boobu la fi indi Touba mu ne te ñëpp yàlla ame seeni wërsëg jàngal fala mumsika ak maayum sik kuy dem ci marché day xalam bis benc yow ma taxaa bu ni jarul muy sàcc yow ma taxaa bu ne bisub xëbbante moo jar di xëy di gont lu am tonti ba dem jëxëb Màkkata ba Madina faf ne fa dëkk bañ ne deena wala nga dem Touba ba far fa sàcc astafurla mu ne wala nga dem Touba ba far fa sanc mooy nga ñëw dëkk fi te bul xuloog alxaaji bul koy tànc kon ko ànduta xalifab Sëñ Tuubaa mënoo dëkk Touba te bul xebat mbiram maanaam lim lay tere te bul xebat mbiram te bul koy ŋàññ te bul wax ak jigéen ña mel ni ngàjj bu leen di wàlli marché ngir sàkkuy dërëm na ngeen ziyaare waaja ngir sàkkuy ngërëm ahasana laaw ku dem ci marché te wattuwoo juróomi yëpp doo dellu si boo leen xamul seen tànk baay tasawara doy naa xalaat ni ñuy xalaatee soora te fa kotub guddi bu wàcc marché waaju ko wattuwul torox booy tarsi sara di weesaloo ci mbedd di guddi te amuñuy làmp na ngeen koy jàdde woto bu kornuwul te ab sufeeram di naan ku wattuwul mu fiir la doo dem woto bu kornuwul te ab sufeeram di naan ku wattuwul mu fiir la doo dem rallukatub woto bu naan bay mandi kum sarta say bagaas di wey nga perte as ndaw su taaru di faroo ko faaru
góor gu ko wattuwul da ngeen dem naaru. ku dem ba Tuubaa del xalam yile juróom ndaxte nga raw tey julli juróom. ku dem ba Tuubaa del siyaare waaja siyaare alhaaji borom jumaa ja. bu ne alhaaji nag Sëñ Fall la jub. ku dem ba Tuubaa booba yaa nga Tayba dem nga Madinatal Munawwara. mu ne ku dem ba Tuubaa booba dem nga Tayba booba yaa nga Tayba dem nga Madinatun Manur Baay déy ba. xanaa yëgoo la Bàmba wax ca Tuubaa kon da nga dollee sant ngir bis booba. wajjaxal bihi daariya kal madina barakatan wal kaxabatal masuuna. lépp danaa leen ko firil ci way wii Bàmbaa ko ñaanoon yàlla moo doon lay wi. Bàmbaa ko ñaanoon Mustapha ca way wa moo tax ba Tuubaa lii fi am du xar wa. yàlla bi bakkata mubaarakan la wax ci alxuraan barkeel ga Mbàkke lañ ko jox. barke ba ak bayre ba ñëw na Mbàkke baatin ba ak zahir sa doona sakke. makkaa nga Mbàkkee ngi niroo nañ marché. Taybaa nga Tuubaa ngi ni leen ko merci. Madina tooy Taybata Taybaay Tuubaa. Bàmbaa di njool Makka doonoon la booba. baytee nga Misraa ngi wëral jumaa ji ziyaara waay baax ya nuyoog alxaaji. kon da nga xam ne Bàmba moo am doole ngir masrixan ak maxriban lay boole. zahir sa mooy def wa matab baatin ba waa penku ñéppay mujj ñëw ba Tayba. moo tax ku jooyoog Bàmba doo am dara duniyaa wa uxra sak ajit du sukura. tawaafu kulla man alayya ankara hindal ala ilahi wan nabi lan yuskara. Sëñ Tuubaa nee na képp koo xam ne da koo noonu dem di tawaaf nee na boo nee labbayka yàlla du la wuyu yonent bi du la wuyu waaw. Bàmbaa ko wax ñay aj di dem ba Màkka ak i Madinatun li linkaar Bàmba. ma dellu wax la tuut ci mbooti marché ndaxte nga am baatin ba dóor a tarsi. Cheikh Bàmba mos naa romb marché m Njaaréem jëm kër commandant réew mi yépp di ko yéem. ba mu gisee mbooloo ma naa lii lan la ñu ne ko marché la mu tudd yàlla. daal dina laa ilaha illallahu muhammadun arsaluhal ilahu ne wax doxoo tofal ca la sarika loxool mulku yëngal na nguur ga. di jàng ñaan ngay wéy ba jot xadiira tofle ko waa marché ba dellu muuru. di jàng ñaan ngay wéy ba jot xadiiru tofle ko waa marché ba dellu muuru. bisab keroog la ne ku jàng ñaan gii tofle ko ci marché ñu fay la pay gii. li mu mbindee fi marché yi ci duniyaa sun jaam woon yàlla nga boole payyaa. ne am na waa judaa jugal ay marché ngir jàng ñaan gi rekk daal di dellu si. ma wax fi mu ne ku weddi lii laaj ko sëriñ Moor Jaxate mooy noddu moo ma ko waxoon may waxati. ma wax fi ñaan gii ndax ko dem ci marché jàng ko jot ca yool ba door a delsi. mu ne Sëriñ Tuubaa dafa ma sa romb fii ci marché bi Njaaréem fi marché bi ci kon nekk. ba mu fa rombee gis fa mbooloo mu bari nee na mu laaj lan la ñu ne ko marché la. nee na Sëriñ Tuubaa wax ñaan gii may bëgg a wax salaatu gii daan ne képp koo xam ne wax nga ko ci marché maanaam mbindee fi ci marché yi yëpp marché ba nekk Màkka ba nekk ci fépp ci àdduna bi nee na ñane ca marché buñ jaamoo yàlla soo demee ci marché jàng fa li yàlla jox la ko jox la yoolu seen jaamu yooyu yëpp ndax marché wàlliw dana ci nekk ñëpp a ci nekk waaw moo nekk ni mooy laa ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa hayyun la yamuutu biyadihil xayru wa ilayhil masiru wa huwa ala kulli shay'in qadir waaw yuhyi wa huwa hayyun la yamuutu biyadihil xayru wa ilayhil masiru wa huwa ala kulli shay'in benn yoon rek nga koy wax. mu ne am na sax koo xam ne ba déggee Sëñ Tuubaa ko ci seex yi moom daraan def bis bu yàlla sàkk mu dox ba ca marché ba wax ko dëppaat ngir sàkku bi yool. te ngeen waxal ma gaa yi fii teg marché nañ ma fa ñaanal ba ma wér ba delsi. xasidakat yeeg ñay liggéey jumaa ji yàlla na nu bokk dund nook alxaaji doomam yaag dongoom yaag rakkam ya
nun ñëpp yàlla nay jiite nuy maamoom ya nun ñëpp yàlla nay ilimaan nuy maamoom ay ati at yu yàgg noog moom nuy waaj mu waaj yàlla nañ ko julli ati at muy ilimaan ten bañ a xeex di fa béxét nuy waaj mu waaj yàlla nañ ko julli ati at muy ilimaan te bañ a xeex di fa biyat ma wax la tuut nag ci mbirum alhaaji Fadlullahi jar naa laaji ngir ku nëbbu la daraam feeñul zahir sa ak baatin ba duñ ko feeñal zahir sa tuuti laa ca xam baatin ba xawma ca dara waaye mooy Seex Bàmba lu nekk am na zahiran wa baatina ku leen xamul far ñàkk yépp perte na zahir sa mooy def wamatub zahir ya baatin ma mooy def wamatab baatil ya addoo ilallahi ala basira Seex Fadlu lamboo na ko am naa seera max la tuuti ca la tax muy woote ba tax mënaa la yàlla buñ ko wuute jàngal isa nuudiya li salaati fi suratil jumaati doo soxlaate bisu keroog dootu la jaari marché njëkk jullit jumaa ja dañ lay forcé noddoo ga ak noddaat ga ñoo lay forcé bisab keroog ngay xam ne ki mooy gorsi daa woote ngir àddina wuy ji leen ko du woote ngir àddina wuy ji leen ko moo jara wuy ji mbàkke nuy ji leen ko moo tax mën naa leen bokkul ak ñay woote marché ya ànd ak nasaraan bay juuti ngir dërëmub riba bu am mbaa juuti mbaa bab asa sekkara dolli juute dee leen xëlëfi ngir xalifa dee leen xëlëfi kër xalifa bépp bisub aljuma naw leen deefa aljuma moo di sayidul ayyaami njol màkk moo di sayidul anaami Seex Bàmba moo di sayidul suudaani Seex Fadlu moo di sayidul ismaani aljuma yi danaa la wax li ko waral ci way wi diglu ko danaa ko buntal aljuma yi muy woote raw nay marché su ngeen xamoon baatin ba teel a xëy si aljuma yi jullit juma lay junju kuy añe soos doo faale laax ak xojj kuy añe laax kuy añe soos doo faale laax ak xojj jiim ak julleeg jumaa ji jabi mooy marché jiim ak julleeg jumaa ji lay junj waaye xamuleen alaaji aljuma yi arab yawoon ca penku daanañ ko def sowwoo ki jiblu penku moo xale aljuma yee Seex alaaji màggal ci penku sogo yor jumaa ji kon tey nga xam ne kile mooy imaamu mooy ilimaan jar naa sukkal diraamu ma lim fi tey ji fukki aljuma ak juróom la mu ca def ngeen xam ne kii du seen moroom jiwu maxaram ñetti fan ciw tam xarit lañu taxaw bayroot di aljuma xeret Seydina al Xuseyn yowmul jumaha lañ ko ziyaara mook najaayam jamaha ibnu ata illahi yowmul jumaha lañ ko ziyaara mahaman xat jamaha kaasa balankaar julli nan jumaa ja mu ñaan fa lool defar na suñ jumaa ja fukki fan ak benn yowmal jumaha la dem madinatu rasuli summiha sax na madinatu juróomi aljuma ji naan lu tax jumaa yi Tuubaa def juma aljuma lañ njëkk a siyaare xabru ba gannaaw rasulullahi teg ca fere Ababakar Siddiixu teg ca Omara ñang fa gannaaw njol Màkka fiiroy xamara ca tàkkusaan lañ dem siyaare Usmaan ma nga Baxiha mook saxaaba ya di naan rucce na mbooti suuf sa indi Tuubaa jumaa jaag marché ba rëy na booba bañ fa xëyee lañ yendu jidd aljuma gonte fa way màkkata zaaro man jama aljuma lañ aj màkka daldi xomra wat nañ watuk lifaada sànni jamra wàccee na alquran fa masjidul haram aljuma yaari yoon du lekk lu haram
aljuma yi ma lim xibaar yaa ngi ca kanam la mu ca def moog baay ba ak najaayam maam Seex Anta ak Sëñ Mbàkke Buso lépp danaa leen ko xibaar ngeen xam ne alxaaji Fadlullahi moo ko sonni. aljuma lañ yendu dëkkub Suwaysa julli jumaa ja dal di gonte jaay sa. aljuma lañ bawoo fa màkkay ñibbisi ñetti fan ak juróom-ñeneenti bis ba. aljuma lañ bawoo fa màkkay ñibbisi ñetti fan ak juróom-ñeneentey bis ya. yoor la gaal gay deqi jëm si Bayroot Seex Fallu andi xaalu aale ndox yamu fa root. yoor la gaal gay deqi jëm si Bayroot Seex Fallu andi xaale ndox yamu fa root. wa maskani sallim minal fujjaari wa mun xaalal ahli bi ma in jaari. moo tax ba settar nay ak taraawoo yépp a ngi baawaan waaye murid ne leen woo. ma dellu wax la tuut ci yoonu màkkaam nga xam ne fàggul na jumaa ak jàkkaam. alaaji Fadlullahi lam def màkka mënee su koo xibaar si Tuubaa ak Mbàkke. am na ca lum bindoon ca téeréb aj ba bam ñibbisee la ma ko jox man xaj ba. lam bindoon ca téeréb aj ba moom Sëñ Fallu yoon moom am na bindoon ci yoon wi fi mu jaar yëpp bu ñëwee Sëñ Musaa Ka la ko jox. ak kaamilab Sayyiduna Usmaana bañ roy mbindam ma ca waa Xaddinaana. ak kaamilab Sayyiduna Usmaana bañ roy mbindam ma ca waa Xaddinaana. te na ma santal yow ajaare naa la te fu ma ñaan fépp fasaare naa la. Sëñ Musaa Ka nee na Sëriñ Fallu kaamilu Seydina Ousmane ba ko waa Xaddinaan naari roye woon bindu ko ca kaamilu Ousmane ba mu dajale woon ba mu ñëwee moom la ko jox ba noppi it ne ko fasaale naa la ci ajja foo ma sa jaarit ñaanal naa la fa fara jox ko it jaar yi fa mu jaar ci ajja. ak kaamilu Seydina Ousmane ba ñu roy bindam ba ca waa Xaddinaana te na ma santal yow ajaare naa la te fu ma ñaan fépp fasaale naa la. alhamdulillahi ma sant yàlla te sant Seex Bamba seetab Maam Balla man weerukaanu Bamba maay géwél ba maay xaj ba koy wayal fa buntu kër ba. tab xaj su toppee ci boroom naa béw su deselee ñàkk ko mu réer ba mën a bëw. tab xaj su toppee ci boroom naa béw su deselee ñàkk ko mu réer ba mën a bëw. asxaabu këf fee nga jinaanillaahi seen xaj ba foofa lay fanaan billaahi te benn xaj du dem jinaanillaahi budul ba leen toppoon di bëw lillaahi te benn xaj du jëm jinaanallaahi budul ba leen toppoon di bëw lillaahi. tey ngeen di xam sunu digg ak alxaaji yàlla nu booleeg diggam ak jumaa ji te maa ci raw man jàmme xaadimul xadim moo ma ko tudde woon di tudd sama doom. sama demoon kenn di fi way xar baaxam amaanu kuy way te xamul maam maharam ku sant Mbàkke jotu ko way yaaram sàkka ku sant Buuso wàll ak yaayam. alaaji Mbàkke Buuso may na jaayam non na ma yàlla la ko may ak baayam ba ma ko jàngalee nattu waa gaawaan la ma ko jox ba rongoñam yee saawaan. nee na ma yaay joobatu zamaani am ku ne mooy naajaratul awaani. maanaam Sëñ Mbàkke Buso nee na Sëñ Musaa Ka mooy kimtaanu jamono. Sëñ Mbàkke Buso ne mooy ku niiw ci jamono. Seex Moodu Jaw Paxaa ko wax Seex Mbàkke moo tax ma sant waa Mbusoo beeg Mbàkke. bur yàlla musa yónni yónneen buy waxe te du làmme ñu ñamuy woo lay waxe. bur yàlla musa yónni yónneen buy waxe te du ca làmme ñu ñamuy woo lay waxe. maanaam wolof yi muy waye li ko waral mooy yénte bu yàlla mosa yónni rek ci làng ba nga nàmp ña ngay woo it lan dégg ci làng boobu lay waxe. fi ne bu doon yénte bi wolof la alxuraan ci lànk wolof lay doon. soo ko gëmul jàngal wa ma arsalna ba ca lisaani xawlihi mokkal na. soo ko gëmul jàngal wa ma arsalna ba ca lisaani xawmihi mokkal na. Seex Bàmba lim rëy may wolof la njol màkka lay tagg te moom arab la. moo tax mu tagg koy arab yam nàmp yow it nga tagg daam wolof yim somp
keroog la naa ku taarixal waliyu mel na ni dundal nga ko waxëya xayyu dellootu naa ku tagg xayrul xalqi wenn bayit mbaa yaar mu war luy xàqi qaala rasulullahi sallallahu alayhi bil aali wa man walahu fa kullu man madahani lillahi bi satrin aw satrayni dunallahi damintuhul jannata indallahi yawmal qiyaamati bila tanaahi wa kullu man madahani wa kullu man madahani fa lahumal jannata duna mihani nee ku ma tagg wenn way mbaa yaari way na xam ne warul naa ko aljanna ju rëy delloo tax ne waaju tagg kooka ngir yàlla ak man am na mucc googa moo tax ba man may xaadimul xaddiim ngir moo ko daa tagg ilal maxdoomi njol màkk noon na ku ma teg bët xool ma gis ma ci sab xol ngir cofeel muñal ma waaju la xool bëtab cofeel ngir yàlla li fekk ba bëpp toy wal boroomam may na la mu ne waaju la xool bëtab cofeel ngir yàlla li fekk ba bëpp toy wal boroomam may la maa leen di boole rammu lil jinaani yowmal qiyaam kenn du ca dem niiraan aboo jahil gisoon na xayrul xalqi ci ay gëtam waaye xolam baa yokki abou bakar moo gis rasulullahi ci ab xolam ak ay gëtam lillahi moo tax aboo jahil di dem niiraani abou bakar moom dal di wey jinaani ànd ak rasulullahi ak saxaabaam ñu war ci lool gàccal na fas yi ak i mbaam fa nasratul xobbi mina sayx ila muridihi hiyal masaya wal huda bur yàlla sàkk na mbindéef yoo xam ne waaju ñu xool bëtub cofeel doo sonn waaju ñu xool mu xool la yowmal jumaha bur yàlla jéggal la sa bàkkaar ya maha moo tax ba kuy siyaara yowmal jumaha war di fexe gise li say xin jamaha di leen xëlëf-xëlëfi kër xalifa bépp bisu aljuma naw leen defa aljuma ji muy woote rawanay marché su ngeen xamoon baatin ba jar nay forcé danaa la wax ci yoonu màkkaam fa mu jaar ànd ak na jaay jaag baay ba siidil muxtaar ndaxte nga dégg la waral muy woote aljuma yi soo ko xamoon doo wuute di lul max la tey mbirum alaaji liggéey ma xarnu bi ak jumaa ji nga xam ne moo war di xalifatul xadim ngir fii mu jaar gannaaw dogal ba ca xadim yàllaa ko àtte ca lësal la falu woon fii zahirin wa baatinin bi lafzikun du nun du moom bur yàlla moo nu boole yow ma alastu bis ba ruuyay xoole yow ma alastu awalan fa yàllay tànnele góor ñay darajaat di leen may Seex Bàmba ne toppante ak soppante ak weddixanteeg luy niroog bañante ak lañu naan rawante ak gënante ciy darajaat keroog la woon ci xàtte ba yàlla naa xalifatan fil ardi la xàtte woon xalifatoom bil fardi xalifatoom gii ku mu neex kum naqari yàlla dogal na ko te tuubaa lay fare zalika fadlullahi yuutihi alladi yasaahu wa qaala lii xul bii lu si bàmbaa ko wax baatin ba ak zahir sa léppañ ci Seex Fàllu ki lee di gor sa max la tuuti fa mu jaar ci zahir boro ci mbóoti réewi penku ya are ba mu amee ñeent fukki at la aji woon boole di roy baayam ci géej gam tukki woon ngir baabe ñeent fukki atam ci duniya la ne meles dem Congo ngir yu bon yaa am ca juróom yaari at ak lu topp ba mu ñëwee la faw ko góor ñi ñëpp yen ban yenoon xutbu ya ak labdaal ya te xattanuñ ko moo ko fa raw gaa ya dëngeen jiwey ca tawatul balaaya suuratul Lahwaani la am ci ilaaya moo tax ba Seex Alaaji Fallu ne bëret kuy gëm-gëmee jayaxu daldi ne tërét ñu sóobu yoonu Màkka ñoog waa Mbàkke ak waa Mbusoo beeg gaaye gëm te fekke ca mooma at lañ wubbi buntub aj fii ci sowu jant ak
waaja foofa ak waaji fii te lii wayoon naa ko ba géej duusu ca marseeb alxaaji Mbàkke buusu déglu max la bis ba Siidi Mbàkke di aji màkkata rañaane Mbàkke fi yow mi lar bu la sayxi Mbàkke dem màkka mook alxaaji Fallu Mbàkke aljuma yi ñuy woote fii fi Tuuba ngir maase baak jumaa ja lëf la booba alxaaji Faadiloo ko faggul Tuuba ca yoonu màkka wam demoon ca booba te soo ma dégloo tey nga dégg mbóot ya ba xam ne kii moo war a boot ca mbóot ya fukki fan ak ñeneenti weeru Ramadan ca xaama wam sasin la mat xutbu zaman keroog la am maqaama xayrul fardi xawsul wara xutbu raxaa doo tarde keroog la am maqaama xayrul fardi xawsul wara xutbu raxaa du tarde moom sayidul faadilu mooy xalifa wallahi mbooloo mii moroomam deefa keroog la seex faadilu way xasattu ziyaaratan nabdil karimi xubtu bi xayri zaadiya anil qadimi wa xebtu fillahi anil nadimi Seex Mbàkke Buuso naa ko xayru zaadi taqwal ilaahi duna xam li saadi kenn du fu woppati te kenn du faatu li feek ba nuy del si di lay ayaatu loolu la Sëñ Fallu wax alaaji Seex Anta nga naa alhamdu lillahi seen mbir yépp maa koy gàddu maam Seex Anta ne lépp lu ñuy jënd wala lu ñu soxla ci wàllu xaalis maa koy gàddu man caat gi lu waay tawat fii zahirin wa baatini na ma ko wax ma faj ko maay borom ku ni lu waay tawat fii zahirin wa baatin na ma ko wax ma faj ko maay borom kun bisub keroog lañ gonte fi ndakaaru tabbi ca gaal ak géej ga murid yeey waaru bisub keroog lañ gonte fi ndakaaru tabbi ca gaal ak géej murid yeey waaru Seex Fallu aljuma la ñëw suway sax waxtu wi janti fenk bàllaay sa murid ya naa Mbàkke murid ya naa ko Mbàkke bàllaay sa tiijaan ya naa labbayka mbër ma jay sa mu romb leen tabbi ca biir jumaa ja julli ca ñaaru rakk mook najaay ja alaaji Faadila matub xalifa alaaji Faadili matub xalifa ki léeg najaayam ñoo ma doy ba foofa julli jumaa la njëkk julli foofa tibb ca suuf sa rucci mbóot ya foofa indi ko Tuuba rucci mbóoti marché ya indi ko Tuuba mooy borom yi martaba bisub keroog lañ gontu way Madina fu mu romb ñépp xam ne am na diina bisub keroog lañ gontu way Madina fu mu romb ñépp xam ne am na diina danaa la wax xibaari Màkka gam dem ak i Madinatan nga xam ne mooy ndam gaal ga bisub gaawu la teer Las Palmas waa réew ma naa leen mosunoo gis seen maas loolaa li ma fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru koor wa Siidi Mbàkke daw ñaar keroog la gaal ga teddi yowmal ahadi sëriñ bu soobe du nelaw moo tëradi keroog la gaal ga teddi yowmal ahadi sëriñ bu soobe du nelaw moo tëradi la daa saxoon naafila fil qur'aani fii kulli laylatin kile kay waane day dugg xelwa ak a woor ca gaal ga musul la waaj tëj na yéreem ca maal ga bisub talaata la ne seef fa kaasa balankaar réew ma teew fa saasa waa réew ma naa ko marhaban wa sëhla wa kayfa xaaluka huna wa ëhla kayfal maqilu yaadi dayfullahi kayfal mabiitu yaadi sayfullahi waa réew ma naa ko yaadi bahrul hilmi am yaadi nuuru diini hindal xawmi am yaadi samsu diini hindal maghribi am yaadi bahrul hilmi hindal arabi am yaadi mbàkke am mbusoobe am yaadi mbokkum bamba yaay sëriñ ba mu romb leen tabbi ca biir jumaa ja julli fa ñaaru rakka mook saa waaja alaaji Faadila madib xalifa kileeg najaayam ñooma doy ba foofa keroog la Seex Faadilu rucc ci mbóot ya andi ko Tuuba ngir defar ca mbóot ya subak àllarba
lañu teer fa Tànja seen dër ya def meññat mu dàq kànja. waa réew ma naa nërëm nërëm di raami laxallahum naalu bihi maaraamu. mu romb leen teer fañu naa Gibraltar ca boori Hàngale ya mooy rëyub taar. ci alxames jala ne jaas kabaloos romb ko way kaabantanu dëgg la moos. gaaw ba gaal ga ne jalañ fa marsaay waa réew ma naa ko ku la bañ mooy saay-saay. moroom ma marché ba ñu naa ko merci muy daagu dëgg kooko duñ ko forcé. kew la Seex Faadilu rucci mbóot ya andi ko Tuuba ngir yërëm njaboot ya. kew la tibb suusi marché marsaay andi ko Tuuba ku ko bañ mooy saay-saay. ñu naa ko anta aalimun taqiyu wa warihun wa zahidun naqiyu wa habirun wa salihun safiyu bal anta zu basiratin waliyu. naare di sar xolle sagan yay daanu tabale yay jiin gaayu magee kaanu. keroog la njëkk a romb tooli suukar mu tudd yàlla mbëru mag maa saagar. mu tàbbi gaal ga jàlli laskandariya keroog la Seex Siidiya rango yére ya. ànd ak Sëriñ Mbàkke ñu wër sapam liik gaal ak français la gu taaru ay néeg. keroog la Seex Fadlu ñaanoon booba français indi seeni gaal ba Tuuba. alaaji Fadlu la mu fàggul xarnu bii suñ ko xamoon tuubal ko raam ba parti bii. gaawab keroog la naari laskandariya ni kii amul sax ci arab historia. gaawab keroog la naari laskandariya ni kii amul sax ci arab historia. bisu keroog la masa feeñal kéemaan waa réew ma naa ko Mbàkke doy nga kéemaan. da leen a woon xabru yawoon ca baawoon yoo xam ne déggewuñ ko woon ca ñaawoon. ñu naa ko yaa di xaalimul xuyóobi am téere la woni leer xoroo bii. coo la dem ziyaare xabrub daaniyal julli fa ñaan fa mel ni sabxatul rijaal. coo la dem ziyaare luqmaan al hakim julli fa ñaan fa dellu sant fa xadim. keroog ziyaare nañ abal abbaasi al marsiyul kaasifu al albaasi. dellu ziyaare ahmadul buseyri waykatu xayrul xalqi faxalul xéeri. keroog siyaare nañ xubuuru lawliya wal ulama wal kurama wal anbiya alayhimu ridwaanu rabbin naasi te yàlla xajjal nu pexem xannaasi. keroog la Seex Faadilu ñaanal képp ku di murit na yàlla jégal ñépp te yéene képp kuy murit su boobaa ñu bokk yoolub aj ga dekkee Tuuba. gaawub keroog lañ wori mooy imaam ña nga julee ca gaal ga gaayee raam. julli na xutba na keroog way aj na. julli na xutba na keroog waay aj ya seen xol ya sedd na dalal na xel ya. waaru na keroog ba jooy na maamoom yi ak waa réew ma ñépp nooy na. bisub keroog la Siidi Anta Mbàkke sant boroomam teg ci Siidi Mbàkke Sëñ Mbàkke Buso sant Sëriñ Tuubaa bégal alhaaji ci diggam ak xarnu bi ak jumaa ji. bégal na mbooleem gaal ga ak waa réew ma ci xeeti ñam
ak xeeti naan ca sooma. woddu na leen woddoo libaasa taqwa ci darajaay Bamba ma dem ba Galwa. ànd ak Sëriñ Mbàkke ñu wër mbindéef ya di leen sarax siyaare nañ mbooloo ya. korite gaa ngay sama ndaay aljanna def nañ keroog luy farata ak luy sunna. waxu muri ilal jinaani xiidu la Seexu Bàmba boole kuy muridu. bisub dibeer jay ñaari fan ca kor ya lañ dem ziyaara bisaran mook fere ya. ziyaar nañ Sayyiduna Yaquuta alharasiyu faw xanañ Yaquuta. ziyaara Jaabir doomi Abdullahi moo Seydul Ansaar nel billahi. ziyaara Jaabir doomi Abdullahi mooy Seydul Ansaar nel billahi. wa radiyallahu anil jamihi ba'da salaati ala safihi. altine jay ñetteeli fan ca weer wa ñu wàcc law kandata ngir tàngoor wa. aljana jay ñetteeli fan ca weer wa ñu wàcc law kandata ngir tàngoor wa. ziyaare nañ maxbaru Ismaahila julli fa ñaan fa bajjaloo tabjila. talaata jay fanweeri fan ca weer wa docteur ba ñëw visité leen ngir ngóor wa. keroog la naa hasbillahi xatxan wala ilaha illallahu xanitu billahi hanit doctori wa bi kitaabihi alil masturi arju min allahi bi hurmatil qadim nayla rujuhin li mahadi wa xudum alhamdulillahi alladi yarudduni ila mahadi way sunu badani. Bamba ko wax ba mu demee ba Galwa yàlla musal ko ci mbasak ci balwa. ziyaar nañ Sayyiduna Ibnul Haajibi bisub keroog ñaanal fa bépp taalibe. ziyaar nañ Ibnu Hatta illahi fi yawmi jumaatin bila tanay. julli keroog jumaa yi Laskandariya maamam ya moo leen raw du maasam fere. Seex Faalu rëcc na sirrub jumaa ja andi ko Tuuba jooja waay mooy waaja. bisab talaata lañu wàcc Xaahira romb diman hóor. bisub talaata lañu wàcc Xaahira romb diman hóora di laajte Taahira. àllarba lañ ziyaara jaamihul Azhar yaa ajaban fóora yu ndaw ya ne xasar. yaa barru yallahumma la tahrimna ajramana nafhalu in hawijna. yaa rabbi yallahumma rabbal jaamihi wa haqqihi wa haqqi zil majaamihi wa haqqi si suhufi wal hurufi wa zairi duyufi wa sufufi hëbliya bil xufraani wal qabuli wal afi wa ridwaani bir rasuli salla alayhi rabbuna wa sallima wa alihi wa sahbihi wa karrima. Seex Fallu dellooti na rocci mbóot ya andi ko Tuuba boole mbir yu xóot ya. ziyaar nañ masjidu xiblatayni ya Sidina Omar defal Huseyni. ziyaare Abdullahi najlu Omara julli fa ñaar rakka ñaanal Zumra. ziyaar nañ Sayyiduna Xalilu boroom sarihatu ba ñoo ko kiilu. ziyaare nañ Sayyiduna Huseynu sëtu rasulillahi. ziyaar nañ Sayyiduna Huseynu sëtu rasulu lii su dundoon daynu. julli fa ñaanal fa xadimil Mustafa mel na ni dem nañu ba Marwat ak Safa. Ruqiya toog Sukayna toog Nafisa ziyaare nañ leen tibb nañ ca suusa. alaaji Faaliloo ko indi Tuuba jaxase ko suusi jumaa jeeg néeg ba. abu hanifataaki saafihiyu wa sayyidi muhammadul bakriyu ziyaare nañ leen yóbbu mbooti ngir ya ci darajaay Bamba ma fa ko góor ña.
ziyaare nañ Zakariya moom Lansar ak Laysu ak doom ya ñi lee di axyaar. bisub keroog lañ tabbi gaalu jéeri jaar Misra jëm Suwaysa lii ko biire. ba ñu ñëwee Suwaysa jëm ban buuxa ba ñu ñëwee Suwaysa jëm yan buuxa ma ngay saxoo sujjóoda war rukuuxa. ba ñu ñëwee Baabuur ak Mansuura bisab keroog la gal ga romb Tuura. janoo nañu ak Firawna ak njol Màkka astaxfirullah mu ne janoo nañu ak Firawna ak njoolam ga. maanaam man maa jum ci wolofal daa jafe. mu ne janoo nañu ak Firawna ak njoolam ga, maanaam Firawna dafa gudd, dafa nekkoon nit ku gudd, nit ñu njëkk ña. ba léegi boo demee Égypte da nga gis kooram. moo tax mu ne janoo nañu ak Firawna ak njoolam ga ca baaru xal zoom xajaban ñaawam ga. nee na nga yéem ci ak ñaawaayam. ziyaar nañ jabalu tuuri Siina ci darajaay mbër ma ñu naa Yaasina. salla alayhi llahu bisalaami wa alihi wa sahbihi al alaami. ziyaar nañ mbër ma ñu naa Kiilaani xinda turuhi samsi mooy Jilaani. si Abdu Xaadir Jilaani ziyaar nañ ko. gaaw ba Sidi Mbàkke ñëw yan booxa kenn tawatul aw mar wu rëy mbaa jooxa. sax nañ fa ñaari fan sérif yay perdi xujjaaje yépp naan ba màndi. sax nañ fa ñaari fan sérif yay bernde xujjaaje yépp naan ba màndi. sax nañ fa ñaari fan sérif yay bernde xujjaaje yépp naan ba màndi. ba ñëwee Madinatu Munawwara ziyaar nañ njol Makka raw nañ sawara. ziyaar nañ Ababakar Siddiqu ziyaar nañ Omar ma doon faaruxu. ziyaar nañ Baqiha ñaan fa Usmaan ziyaare Fatimata bintu Hadnaan. alaaji weer ak lëf la am Madina doore ziyaare Makka saana dina. altine lañ wàcc fa biirul Axmar julli fa tisbaar ja ziyaare Laxdari. altine lañ wàcc fa biirul Axmari julli fa tisbaar ja ziyaare Laxdari. imaam Axdari mi taalif Laxdari sëñ Faalu ziyaar na ko. ziyaara xabra Sayyidi Abdurrahim lil mawlidil barhiyu moo ko gën a yéem ki woyoon mawlidul barhiyu mu ne ziyaar na ko. keroog sëriñ Faadilu lim nay kaamil fab yool ba jox ko Bàmba moom may kaamil. dellu falim téeméeri junni lixlaas fab yool ba jox ko baay ba mu am lixlaas. fii la xibaare Seexu Mbàkke Buuso yemoon ca marsiyaam ba géej géej duusu. xibaare Seex Alhaaji Fadlullahi laa leen di bëgg a wax bu wér lillahi ngeen xam ne géej la woon ba tey day baawaan. gannaaw sëriñ Mbàkke wa Siidi Gaawaan su ngeen ma di loo tey ma dellu wax leen xibaari Makkaak la mu def ca woowa yoon. Alaaji Fadlullahi mook najaayam ak mbër ma moom Daaru Salaam tey baayam. bi sëñ booba Madina jëm si Makka xujjaaj yi yépp ay raam te naa leen Mbàkke. murit akub xaadiru ak tijaanu ñépp a ko daa raamal ni waa Suudaan. danaa la wax lam def ca yooyu aljuma ba tax mu leen di woo fi Tuuba aljuma. nit ak juróom benn ci weeru kori wa keroog di altine la ñëw mook fere ya. bisub keroog lañ wàcc fil Madina ziyaare xayrul xalqi ñoo am diina. fa min Tuuba bi Taybata xad nazalna nuzura sayyida sahamal humama faman zaaral habiba wa saahibayhi fala baxsan yaqaafu wala malama. sax nañ fay fan alu baytillaahi di leen dikkal di ko bégal lillahi. te booba aljuma ju ñëw mu dem fanaan ca digg rawdatu ba
wàcc alxuraan rawdatu rasulullah sallallahu alayhi wasallam fab yool ba ak yoolab ziyaara Mustafa jox baay ba ngir sàkkuy ngërëm ci fii ba fa ba mu di weer ak ñaari fan ñu sotti booleeg ñamuy ziyaara duñ ko fàtte ziyaar nañ Hamzatu may jàmbaar ja te loolu aljuma la ciy saa waaja ziyaar nañ Sayyidina al Huseynu mu di bisub aljuma doona may ni gannaaw julli jumaa ja lañ fa jaare julli fa ñaan fa gaaya daldi maare ziyaar nañ Muhammadul Buseyru waykatu njol màkka wa moo am bayre yàlla na nu yàlla taas ci mbooti barkeem te may ma bayreem bam amoon bi max doom na ko rasulullahi saafaraa woon nañ ma ko saafaraa ma wéer borom kun ci darajaay Seex Bàmba ak Alaaji ak darajaay seexam yak jumaa ji dafa ngaloon moo tax mu taalif burdu njool màkka saafara ko moo doon fardu kaxab da doon maroog rasulullahi moo tax mu way baanat di tub lillahi xibaar yi gudd na xajul ci way wi naa wey te wey sun waa ji attan say wi mbootam la Seex Bàmba waxoon rasul te noonu yàmba doom ja def na loola yaa sayyidi teg yaa rasulullahi inni la lal baabi wuyul lillahi lii Seexu Bàmba ko waxoon rasulu te moom demul màkka te am wusulu alaaji faadiloo fa dem def loola doom moo di bàyyi naa ko wayal ma woola alaaji faadiloo fa dem def loola doom moo di bàyyi naa ko wuyul ma woola boole na lay zahir sa ak baatin ba ci darajaay baayam ba ak yunnen ba salla alayhi llahu bisalaami wa alihi wa sahbihi al ahlaami wa radiyallahu anil qadimi maha talamizati bil maxdumi wa wahaballahu bihim li Muusa ànd ak Sëriñ Tuubaa te tàggoog Buusa amina amina ne leen amina ci darajaay Seex Fadlu ak Maamuna ma wax la bis ba ñu xëyee Madina jëm Makka xojjaaj yanko naa sore na ñu teg juróomi fan di giw Tabaski lañu bawoo Madina jëm si Makka Seex Fadlu aljuma la yeen du jidda bawoo Madinatun keroog lay sidda wasal fa alquran keroog ba xatmu ko fab yool ba jox baayam ba baay ba nangu ko keroog la rucci mbooti mboolem marché ya keroog la rucci mbooti mboolem marché ba andi ko Tuuba wéy ne leen ko marhaba fab suusa andi ko jumaaxe Tuuba keroog la def xalifatoom ca booba waawaaw ne leen ko marhaban wa sahla wa kayfa haalu fadlullahi ahla Seex Fallu aljuma la gonte jidda fanaani màkkata gumbam yey madda muy fab alal julle waleew di leen jox di woole miskin yafa am di leen sarax guddi keroog alaaji Sidi Gaawaan jox na fa miskin ya dërëm yu saawaan alaaji Mbàkke buusa may na jaayam lam boole miskin ya mëne su ko lim luy faratay aj ak sunnaam yi yépp aljuma lañ ko def ba aj ñoom ñépp aj nañu sant nañu fóon nañ doj wa def sart aj yépp nde xam nañ yoon wa dem nañ Safa dem Marwata ak Musdalifa dem biiru Zamzam dem Minan dem Harafa sirum ndoxum Zamzam di haynu rahmati bët ya di wal mbóot ya di wal bi nihami sirum ndoxum Zamzam di haynu rahmati bët ya di wal mbóot ya di wal bi nihmati nga naan ci haynu naan nga mbooti zamzami nga naan ca haynu ku naan ca haynu naan nga mbooti zamzami naan maa u kawsarin ñu bokk yi temtemi fajjarta yaa rahmaanu haynu rahmati maha salaamatin wa hayni nihmati yowmal qiyaamati nga gis ridwaani naan ci yeneen ti yul ya fil jinaani fu nekk jaar nañ fa di rocci mbóot ya di andi Tuuba ngir bégal njaboot ya ziyaar nañ maqaama Ibrahima fab ca karaama toom ya booleeg mbóot ma andi ko Tuuba ma nga fee fa baay ba booleeg karaama
yam fa woon fa Tayba. ma dellu wax leen ci soloy alhaaji ba mu ajee lu tax nga xam jumaa ji. Seex Fàddu tàbbi na ca biir kaxaaba guddi gi aljuma la nib saxaaba. nattu guddaay ba nattu yaatu haay ba ca fondamang ba njëkk am ca déer ba. guddaay ba ne nittu xasab ci moom la ak lu matub sibre ci moom loxoom la. kem yaatu haay ba di fukk ak juróom-ñaar caab xasab Seex Fàllu moo doy waar. guddi keroog fala fanaana julli fanaana jàng ba fajar ñuy jàlle mu daldi génn julli mook mbooloo ma tàbbi na alhaaji yëgul ne mooma. yenenti xibla ya yenenti ilimaan xibla gu nekk am na yoolub alxuraan. abu hanifataaki saafihiyu ahmadu hanbal maaligay waliyu. kenn ku ne kenn ku nekk mu beral ko kaamil moom Sëñ Fallu. fab yool ba jox baay ba kilee dem kaamil. julli fa ay rakkaati boole ci ay ñaan jox baay ba yool ba ak murid ya koy ñaan. keroog la jox baayam ba yoolab aj ga. keroog la def xalifa jot ca pal ga. guddi keroog lañ wubbi baabul xajj ci sowu jant ñépp di wey alxaaji. guddi keroog lañ wubbi baabul xajj ci sowu jant ñépp di alxaaji. ñépp dana mujj di ay alxaaji ngir yàlla ak Seex Bàmba ak alxaaji. ñamante am nan dem te aj fa Màkka. gaa yi mënul amuñu yem fi Mbàkke. jàngal la yàlla wax ci xajjul bayti man istataaha la ca teg bul fàtte. ku àttanul mënul te ànd ak yéene mel na ne aj na Màkka am na diina. xanaa yëgoo la Bàmba wax ca way wa kon danga toog te aj sa xol ca doj wa. walay sa yadri annahu law jalasa mahallihal qalbi la kaana anfasa. loolaa taxoon ma wax ca marsiyaam ba moo naka mbir laa njëkk a jooy Seex Bàmba. alaaji fadlullaahi alhamdulillaahi nda tuubaay màkkaam ku yéene aj te mun la dem na dem fadaam. wa hajjatan liman bi dox fin irtada wa xujjatan halaa muxaalifin xara. Seex Bàmba moo ko wax mbi dooni may ni demal yoral ma Matlabul Fawzayni. ka nekk foofa nekk fii fi Tuuba ki nekk fii moo nekk foofa booba. soo ko gëmul dilul la Sayxu Bàmba wax ci jumaa ji di gëm ak yónneen ba nga xam ne man taalifi laa di wolofal. ngir bëgg yee ci réew mi gaa yi jàngul ngir wolofal mooy wolli tooli xol yi di yokku gëm yi faf di ubbi xel yi. allamani bi xawdihi ilayya al bayta rafihan bi al mardiya la sakka fi kawniya bil amin fihi wa fil kitaabi wal amin wajjal bi daariyakal madina barakatan wa kahabatal masuna. Bàmba ko jant saful ak baada lu ko teree palamtu bàmbaay waada. gumbo yi njàccaar laa ngi tee ngeen ni wedam man ko xamul laajul ko xam xawma wala yam. alaaji faadiloo gi mooy njàccaar le jox leen ko seen tumbi te wàcc xaar le. tey lu fi waay am na ko jox alxaaji ngir yàlla ak Seex Bàmba ak jumaa ji. xéewal yi am ca jamonoy alxaaji ngir darajaam ak darajaay jumaa ji musula am mukk ci benn xarnu. kon nag na ñépp sant ndax mu jarnu. waaye ku sant yàlla moo lay dolli ku bañ a sant yàlla moo lay folli. la in sakartum moo waral muy dolli la in kafartum moo waral muy folli.
tey lu fi waay am moo waral mu am ko te lu fi waay man moo waral mu man ko. lu nekk Ndar ak lu newoon Ndakaaru lépp a ngi Tuuba wata yaa ngi gaaru. robinet yaa ngay walangaan ba daaru lamp yi leer naññ ba raw Ndakaaru. xéewal yi baawaan na ba dem fu nekk ku ma sa bekkoor lu ko neex lay lekk. saxaare ñëw di gaare fii suba ngoon ci darajaay mbër mañu may kun fayekoon. te xam ne dañ daa xëy di gonti waaxu di dem ba Ndar wala Ndakaaru yi ñaaxu. ku nekk am na wata ak suféeram waa doole yépp ku ne mel ni buuram. ku nekk yor say million di sànk te xam ne baayam mos a denc ab banque. ku nekk yor say million di sànk te xam ne baayam mos a denc ab tànk. ñameel ni Seex Xabbaan di dem di tuuse ca banque yi seeni million di noosi. sañ nan ko moom baayam a fakkoon Tuuba liggéey fa Xabbaan gon lu aj na booba. liggéey fa Xabbaan gon lu aj na booba. ay million lay joxe ay angaari ay million lay joxe ak ay angaar ak i wataam nanu ko roy te ne ko kaar. bàyyi ma njëkk a jox sëriñ ba junni te booba kenn amagul koo yónni. billaahi Seex Fàllu mooy xalifa ku weddi ay waxam torox ba deefa. billaahi mooy xawsu te moo di xutbu tubaab ya sax nee mooy grand marabu. billaahi mooy médecin ba moo raw docteur ku wuy jiwul Tuuba lu tàggook aw toor. billaahi kii mooy kookaay moo nuy layal fa yàlla mooy avocat. billaahi mooy Seex Bambaay Mustafa njol Màkka moom la yàlla wóolu fii ba faa. billaahi wallaahi tegal tàllaay alaaji faadiloo ma jot lillaahi. zaalika fadlullaahi nihmallaahu xat xan wala ilaha illallaahu. Bamba ko wax ndekete boo moom lay wax. kilee di mbër waaju ko songati torox. ma dellu wax leen ci soloy alxaaji lu tax ba ngeen faggul mbirum alxaaji. te dellu wax leen zahiras jumaa ji baatin ba yàllaa ko xam ak alxaaji. te dellu wax la tuut ci yoonu màkkaam soglaa xibaar soloy jumaa mbaa jàkkaam. fukk ak juróom ñett ci aw Tabaski maam sunu Hawa la ziyaare Makki. bisub keroog la jaaju ñaanal baayam maam Awa Buso dellu ñaanal baayam. bisub keroog la jaaju ñaanal yaayam maam Awa Buso dellu ñaanal baayam. alayhima ridwaanu rabbinnaasi te yàlla xajjal nu pexem xannaasi. ñetti fan ak ñeneent lañ am Màkka. lañu fa def mënee su ko wax Mbàkke. fukk ak juróom ñeneent ciw Tabaski lañ tabbi gaal ga jëm si fii fi Mbàkke. fukk ak juróom ñeneent ciw Tabaski lañ tabbi gaal ga jëm si fii fi Mbàkke. ànd ak sëriñ Mbàkke ak sëriñ Gaawaani ñooñaa di ay seereem ci ay ridwaani. alaaji Mbàkke Buuso mooy najaayam kemam amul. Seex Bàmba moo di baayam. moo tax mu àttan yen ba fii diiwaani soo ko gëmul laajal borom Gaawaani. alaaji Faadilu waxoon na koy mbóot ba mu demee segu ca mbir ya xóota xóot. sudóoru laxraar mooy xubóoru lasaar ndekoon danaa leen ko biral ak fa ñu jaar. nekkul ci dënnam kenn ku du man alaaji moo ma ko xibaar moo ca demoon. nee na Sëñ Fallu wax na ko ci diggante maam Seex Anta ak segu yëm gi demoon segu yoo xam ne nekkul ci dëndu ku dul moom Sëñ Musaa Ka la ko Sëñ Fallu xamal. kon nga xam ne ñoom am na boole gu leen yàlla boole kon mi ko waxee léegi ca way wa. diglul max la mbóot yu xóot yu rëy rëy yoo xam ne yii su ma demoon kenn du ko way. waaye xasal am na lu may lijjanti fii zahirin yàlla naa fees bijjanti. man jàmbe man baatin bu ànd ak wér laa koy dagaan ba mën a sulli seeni mbir. boobee ba tey maa ngi ne làcc wéruma. du wata du fas du leneen ngir wéruma.
boobee ba tey maa ngi ne laaj ci waruma du wata du fas du leneen ngir wéruma waaye ki tax ma nekk tey ci duniyaa man na lu raw loolu te àttan yen ba Alaaji Faadiloo ma tax di way tey man werekaan wile ndekon ma faf wéy ngir ñetti weer ak yat ak lu topp mosuma fe bindu araf ngir wopp mënatumaa taxaw xanaa ne bàpp mënatumaa dox kër yi yépp làpp sëriñ si ak njabar yi ak waa réew mi di ñaan ci man ma mel ni dof bu jommi guddi gu ñëw saaru ji dem barsaq ma jàq rusa ne siq ngir li ma def ak li ma tooñ sama borom te bëgguma dem léegi ngir samay moroom Alaaji Fallullaahi may xalifa billaahi moo ma jot moroomam defa bu dul ko nag moom maa nga tey barsaq dootuma sàkk njël di jox ñay soq ku bëgg a gis kuy dem ba jot barsaq fab dëpp delsi waaj ba bar ne soq ku bëgg a gis kuy dem ba jot barsaq ba faf dëpp delsi waaj ba bar ne soq ngir dara jaay Seex Bàmba ak alhaaji mi yàlla dénk ruy ak jumaa ji ziyaara jil Muusaa kalaamullaahi Alaaji Faadiloo ko jot billaahi moo tax mu sant ko bana alhamdulillahi rabbil aalamiina fardu ma sant Seex Bàmbay gërëm alhaaji mi yàlla dénk ruy ak jumaa ji ay darajaam fa yàlla ak rasuul ak baay ba waa ju koy mébét faf suulu ramm ko faatoog tenu waa juy faatu ba faatuwul booleeg lewet ak yaatu moo ko jagoo moo gën a tuut ca may ya ak mooy kotub yàlla mu neenal mooy ya yu baddilullaahu la wax ci alxuraan suppi lu bon lu baax la mu doon ne ca cosaan yàlla na am la muy mébét fa yàlla na am li muy mébét ci ñun ci njoñ maam Balla yàlla na am la muy mébét fa yàlla na am la nuy mébét ci njoñ maam Balla te yàlla guddal fan wa tem def ilimaan ñuy defi maamoon moom rakkam yaak jiilaan si Abdu Xaadir jiilaan si Abdu Xaadir Mbàkke lay wax war a mun a jiilaan nang gi koy way di way ba fu nu soob te bu nu wopp bu nu tàggoog la nu soob ba mu di xarnan suma xarnan xarna mu ñetti xarnu tey mu xam ne xir naa moo tax ma yaatu te rafet naa njortu su ma demoon te it lu tax ma perte xar baaxam ak ay dara jaam laa yaakaar ak yërmandem ndaxte ñu baal may bàkkaar taxawlu naa fii ci mbirum alhaaji ba ca kanam maa ngi ci mbirum jumaa ji mbokk yi kon gis ngeen Serigne Moussa Ka wala fal boobu nga xam ne def na ko ci Serigne Touba aj Màkka gi Serigne Touba yéene woon ci zahir te Serigne Fallou demal ko amoon yéene ñu liggéeyal ci yàlla ngir soppaloo it nit ñi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak Serigne bi te xam ne lu waay di wër ci Rasulullah na ko gis bu ko xoolee ci Serigne Touba gis ko ci bu ko ci wëree am ko